Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko di nuyu waa groupe WhatsApp Tanim TV góor ñi ak jigéen ñi bàyyiwunu kenn mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci tey rapport bi nga xam ne génn na wala enquête bi nga xam ne génn na te Cour des comptes def ko ak OFNAC ak yeneen yi nga xam ne ñooy nekk ci yooyu génneel nu bi nga xamee ne li nga xam ne coronavirus bi amoon na fi te amoon ci atum 2019 ba réew yëpp bolekewu kenn dematul kenn dikkatul Sénégal gi nekkoon tamit ci ay jafe-jafe yu metti nga xam ne avion génnatul benn ki raison sax ak raison oto yi dawatunu ñu xooloon ne loolu àdduna bépp la wëroon ba Dakar na door paas sax amatul yàpp naa ne loolu doonoon na loo xam ne lu metti woon ci sénégalais yi la loolu nag taxoon na ba nu tëjoon ay jàkka ak i juma ay daaray alxuraan yu ci bari ñu tas ko ñenn ñi kenn dematul kenn dikkatul heure yi ni tëdd sax génn sa kër sax dañ koo mujjoon di ko limité di wax ne la 20 heures na la fekk nga nekk sa biir kër na ngeen di dàndante donte distance bi 1 mètre la na ngeen ko dàndante doy waar lool na nga raxasoo sel na nga takk masque metti ci nit ñi metti boo xam ne da nga naa yàlla lan la ko jaamam yi def sax ba mu teg leen fitna ju metti nii wala tawat ju mel nii waaye ñun ñëpp delluwaate dañuy wax ne te fitna jooju ak loolu nu yàlla tegoon duñ ko jiiñ dara lu dul suñuy bàkkaar yu bari woon loolu moom moo lan wax ne boroom xam-xam yi wax ne moo nu ko teg waaye loola su réew yëpp dañoo jëloon ay solution suñu réew mi njiitum réew mi woote woon parti politique yeeg mbooleem opposant yeeg ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokk ba ci woykat yi nga xam ne tëgg ak fecc sax président woon na leen nan woy nan mobiliser nit ñi nga xam ne ñooy transport yi ñoom itamit dematunu dikkatunu ñenn ñi seeni oto daanaka ca la doxe yàqu ñu ci bari metti woon mettiwaay boo xam jéggi na dayo ba gis ngeen ne événement bi fi xewoon nga xam ne dana waxoon ne bi fi 2021 bi nga xamee ne xale yi génnoon nañ ci mars boobu yàqoon fi lu baree bari lu mat 14 personnes mooroon ci waa APR yi li ñuy wax ñoom dañuy wax ne génn googu ñu génnoon du Ousmane Sonko moo leen génne woon tëj gun leen tëjoon mu metti woon moo taxoon ñu génn kon ñoom d'accord na ni nit ñi génnoon ba loola xew ca ñoom du Ousmane Sonko moo ko def dañuy wax ne loola xale yi dañ leen a tëjoon tëj gu metti ba tax ñoo génn kon ñoom génn gi ci ñoom booba dañoo waxoon ne dañuy dajale lu mat 1000 milliards nag man mënumaa xam xaalisam nu mu toll koo xamante ni moom ab million sax téyegoo ko moom 1000 milliards yaakaar naa mënoo koo comprendre waaye daal ñi ko xam moom bari waaye gi jéggi na dayo moom jàpp naa ne est-ce que fii ba Ndakaaru ba Casamance est-ce que di ko doon teg ay 10 000 di ko teg ci télé bi noonu du ëpp lo dina mat du manqué 1000 milliards ndax du ëpp 1000 dina ko mat bariwaay gi daal jéggi na dayo loolu nag ñu ne woon dañuy def parti ñëpp ñu seet ñi yeyoo ay dimbal ñu dimbali leen ci loolu nag ñu tegoon ko ci ay loxoy ay ministre ku xam nga ne ministère de santé moo ci gënoon sont bokk na ci solidarité ak ministère bi nga xam ne mooy ay ministères yu bari daal ñu tudd leen ci loo xam dañ leen a waxoon ne jox leen ñiy séddale ceeb bi ministère de la femme ministère yu bari yoo xamante ni joxoon nañ leen ci yooyu ministère nag fan yi la benn rapport génn wane na liñ leen joxoon pour ñu jàllale ko ci askan wi am na ci yoo xamante ay faux facture la am na ci yoo xamante ni ay àggul sax ci askan wi jógewul ci seen poos sax bay jëm ci askan wi loolu nag doon lu metti loo xamante ni bi mu génnee vraiment metti na ci askan wi lool mbetti tamit am na ci jàpp naa ne ministère yi ñu ci tudd du jar ñuy tudd seeni tur ak di wax waaye ñi leen doon tudd ñoom xam nañ leen ñooñu ministère ba léegi ñu ci bari ñu ngi waat ci gouvernement bi
ñenn ñi doonatuñu ministre waaye ñu ci bare bari ñi ngi doonaa nekkat ci wetu ci état bi. ñooñu nag man li ma leen di conseil nan def ne Mame Mbaye Niang defoon. Mame Mbaye Niang ministre la fi woon biñ ko fi tuddee dara ci ay affaire ay luubal ak yooyu dafa tekk ndomb ak tànkam dem na nan ko setal. waaw man nag setal googu ak yooyu sax xawma fan la toll ak yooyu waaye loolu moom defoon na ko ñëpp gis ko. ñoom ñii nan def loolu bu ko defee ñu dem ñu setal leen wala liñ def ñoo ko def wala defuñu ndax lii lu daasale cim réew. lu toll noonu réew mu toll nii nga xam ne ay nit nekk ñu ne la demal nga jënde lii ay garab wala jënde ko ay mass nga dem jël xaalis boobu lekk ko maanaam mel ni yow dong nga bëgg a rey lu toll ci Sénégal ñaata Sénégal 17 millions yoo xamante nii nga bëgg leen a rey ngir sa intérêt bopp nga bëgg a dund bëgg ñi seen dund yam fi bëgg a jariñu bëgg a jariñu ba bëgg a num tuddati bëgg a jariñu ba bëgg a lor ay nit loolu wax dëgg yàlla dara kenn xamul nu mu toll. waaw lii nag jàpp naa ne ku ci nekk war na la ndax béréb bi mu xewoon ak jamono yi mu xewoon mooy jamono yu garaaw. jamono yooyu yeneen sax ñi nga xam ne daawuñu génn seen xaalis sax danoo génne xaalis di dimbalante ndax jamono yooyu moom ñëpp xam ne solidarité ak dimbalante ba ko lislaam waxee ni mu yàgge ak génne asaka ak dimbalante ñi ci gënoon a nay sax ñu ci bari génne nañ ba ci commerçant yeeg ñu ci bari génne nañ ngir jox président ngir mu mën a partager ko ba ci Touba ak fépp ak yëpp ba ci mairie bi man maa ngi doon gis ñu doon séddale man séddale yi sax jaaxaloon na ma am na ci ñoo xamante ni fii 4 kilos ceeb la ñuy am ak juróomi bekki suukar wala gën waa libre suukar kooku boo ko dundee da nga ko mën a moo tax chauffeur si nekkoon fii ak ñooñu dem ba mujj ñu daw mujj génnal seen bopp di manifester ndax tëjaay bi metti na dawalatu nu amatul nun dunde jàkka yi bu dee ci marché yi ñu leen di may ay heure la ni tijji heure yooyu bu jeexee jeex loolu nag kun ci dénkoon responsabilité ne la jàllale ko ci askan wi nga jëm jàllale ko ci sa poos jële ko ci sa poche droite yóbbu ko sa poche gauche kooku war na noo wax ak yow wax dëgg yàlla lii Sénégalais yi baalewuñ ko tey baalewuñ ko guddi baalewuñ ko bëccëg baalewuñ ko ngoon ndax jamono yi mu doonoon da ngay xool ñaata nit ñoo faatu ci jamono yooyu ndax xaalis yi waroon a dem ci ñoom wala dogalu yàlla moo ñëw wala xaalis yi waroon a dem ci askan woowu ndax ñoo faatu fii ci Touba rek dañ fi doon quarantaine ay nit ñoo xamante duñu génn duñ def dara feebar bi dal leen ñooña dañoo mujjoon sëriñ bi fii boole woon leen ak Touba ca kanam ñoo leen di toggal añ ñoo leen di toggal reer ñoo leen di fekk ak lépp luñ fa war a def ngir ñooña génn ci feebar bi ngir ñooña mën a mucc ci tawat ji amoon yow ñu jox la ay millions ak milliards nga war koo séddale askan wi nga dem def ko ci sa poos wala nga def ko ci sa biir lii jàpp naa ne lekk ko sax ku seet ne lekk nga ci lii jëmoon ci askan wi te àggul te yow yaa tax àggul jàpp naa ne boo ko lekkee sax war sa xel sax warul dal maanaam sa àdduna sax ngay dund jàpp naa ne war ngaa am tiitaange li des ci sa àdduna ndax ñaata bakkan ñoo loru ndax doo xalaat ne man mi waroon a jënd sel man mi waroon a jënd ay kotal man mi waroon a jënd ay garab man mi waroon a jënd ceeb man mi waroon a jënd ay dund man mi waroon a kii man mi waroon a àggali diw yi war mi waroon a taxawu daara yi ndax du loolu ña ca loru ñëpp ndax man mi taxul mu ma lor te danoo amoon ci yow yaakaar amoon ci yow wóolute amoon ci yow confiance ngir bëgg lii jàpp ne buñ ko tegee ci sa loxo Ousmane Sonko yaakaar naa bi mu wuyujee waxoon na programme bi nu war a mën a jaar ngir mën a séddale lii ba Moustapha Cissé Lo sax àndut waaye dane la Moustapha la Ousmane Sonko wax loolu moom d'accord na Idrissa Seck nekk fi opposant boo xamante nii bi ñu demee élection moo jël 2e position jikki-jikki dem ci APR wala mu dem ci état bi bin ko laajee ne ko lan moo tax nga dem ci état bi dafa wax ne réew mi fi mu toll lu ma mën a jàpp ngir suqali sama réew dinaa ko def loola nag moo tax ma doon dem dooni mburu kii doon soow ñu boole ko poñse ko jox ko Sénégalais yi wala ñoom ñu lekk ko xawma lan lañ ci def waaye loolu la waxoon en réalité loolu la waxoon ne loolu mooy li taxoon mu dem ànd je ak président Macky Sall yii nag jàpp na ne képp kun tudd am na ministère yoo xam sax ñoom nee na d'accord nañ ci waaye nañ ci def yërmande bu ministère yi waxut am na ñu d'accord reconnaître ne moom lii am na mais li am buñ ci dee def yërmande ji ngeen waroon a def jamono yooyu jàpp naa ne borom kër yu nekk saalit nan ku nekk daanaka réew mu nekk saalit nga sax ngir nan la lii mën a nekke tëj la ci benn place amoo loo lekk amoo loo naan amoo dara guddi bëccëg nga tëdd
ci sa biir kër mënoo génn benn sebre amoo dara loo mën a may xaalis loo xam ne sax daana xaw nga ko mën a def ña doon liggéey guddi ñu ne leen dootu leen liggéey nga xam ne guddi rek la ñuy liggéey ngir am luñ dunde ñu ne leen bu 20h jotee dootu leen mën a liggéey ñi daan dem ci marché yi di xat-xatloo di jaay ñu ne leen mënatu leen a dem ña daan dem ba ministère yi yore woon réew mi sax seeni réunion ak luy dawal ëpp réew mi danoo mujjoon ne ñoom léegi dañ koy def en ligne seeni daje yi ñuy def ak ba ci conseil des ministres ak yépp noonu la ko président doon def waa réew mu toll foofu toll ci kii ak réew mi ni mu tuutee ay ndimbal jóge fu nekk tamit ñëw ci réew mi ñu jox ko ay ñetti nit ay ñeenti nit ay juróomi nit ñu lekk ko ndax am na ci ñoo xam ne sax dañuy wax ne lanu jënd lan facturé waxuma yokk facturé sax waaye mbir mi sax dafa jaarut ci noonu te gis ngeen fii ci Covid bi gis ngeen ko toog ci télévision bi di wane ne ab docteur la médecin la te fekk ne amul wenn këyit wuy wane ne médecin la lu dul bokk ci benn parti wala ànd ak benn waay di daal lu métte la loo xamante ni jàpp naa ne ñi ko war a lijjanti waratunoo nelaw guddi waratunoo nelaw bëccëg ñii mbir mi takkoon ci ñoom te ñu yor responsabilité ay député lan wala ay ministre lan lu nu mën a doon nanu dem ñu tekk seen ndombay tànk ñu setal seen bopp ci diggu Sénégal ne lii ñu wax dëgg la wala lii nu wax du dëgg bu dee dëgg ñu xool la ca yayoo ca ak ñu teg leen ko gëw ma ne sax loola dinañ ko man ndax lu junni nit fukki million ak nangam nga yoroon ñu teg ko ci sa yow ak wóolute ak yaakaar nga doxale ko nii jàpp naa ne seen àq sax mënoo ko fay waaye nag jàpp naa ne yow lu ñuy séddaleeti ci réew mi muy ndomb ak tànk muy jiite dara ci réew mi kenn waratu la ko jox nit ñi nag dafa mel ni nit ñi parti yi ni ñuy ànde dafa mel ni kii na koo xamante ni yow bu la kenn ku àndut ak yow tooñee nga fayu lu ëpp lam la tooñ bu sa nit tooñee ku ànd ak yow nga nëbb ko baal ko ak tooñam di topp keneen ak tooñ yenn saa yi nga tooñ koo xamante ni sax tooñu la waaye ñàkk ànd ak yow ga dong mooy ak tooñ ci yow loolu suñ dàmbay di wax naa nu mu tuddati ba ñuy gone daanañ dégg naa mbërëm buur baadoo la du ko song ndax da koy ragal waaye sëñ bi li metti na kat mbokk yi ñu ngi taxawlu fi di ñaan yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine te may nu mujj gu rafet te may nu wërsëgu yaatu te may nu boole ci mujj gu rafet wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor